ay sama gars yi tout droit ci kaw la gaa waaw waaw boobu seera buy gañi gaa ngeen am foofu ci poids léger ya waaw waaw bëgg ñëpp siyaar ñëpp waa Général TV gaa ngi noonu poids léger ya mooy mbër nanga mu kuula aca waaw sama gars yi ngi noonu waaw waaw géej xaalis naa la gaay bu kee ngi noonu doomu jaata la belay bi Big Mama Gandiaye dina am noonu ci tànk yi waaw Saliou jaata fay Passia Kees bu Ndangaan ngi noonu le vainqueur des poids légers ici à Kaolack Kees borom Ndangaan moo nekk noonu waaw loolu it poids légers lay doon day neex sama gars waaw moom Fatick ak Aliou Ndour Bando waaw poids légers lampo bu Sall Farambouga wala nga itel mobile waaw Sika Mbaye moon Fatick waaw Mor Diane aja waaw Cheikh Tidiane numéro 2 Farambouga waaw waaye ay Sika Mbaye